بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بوك سنغال جيلتي سنغال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي لين دي نيو دي لين نيانال جام دي واخ رك ني ريو مي فان يي امنا واخ ديكو لمبي موي بريمير مينيستر عثمان سونكو bi muy wax ak ñenn ci concours général bi ba tuddu lu jëm ci xale yu jigéen yi ñuy tere ñu muuru ci yenn école yi fi nekk. May wax rek ne point bi nii mu laal yàgg na fi muy problème muuraay ak xale yu jigéen yi muuru ci école yi ak règlement intérieur yenn école yi. Loolu nag yàgg na fi indi problème du lu bees. Am na fi jamonoy maître Wade, am fi ci jamonoy président Macky, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na loo ci doon jéem ba yenn ministre de l'éducation nationale yi génne woon ci liñ ci génne wax ci liñ ci wax waaye taxul mu faju ba léegi dafa mel ni. Kon nag laaj na Sénégal wax dëgg yàlla autorité yi régler problème boobu une bonne fois pour tout mu jeex mu féetee boor nit ñi jàll ci leneen. Jàpp naa ne mënoon nañ ci bañ a wax sax waaye dafa am lu ci greffé wu loo xam ne moo tax sax ñuy yëg ci kàddu ndax réew mi am na yoon day chappé réew mi mu ngi fi ni mu tëralee ci la Sénégal yépp war a jaar. Waaye li ñuy njëkk a def rek mooy félicité premier ministre Ousmane Sonko ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko di wax ne ñun de ànd nañ ci kàddu yooyu mu yëkkati ndax am réew lu fay xew kilifa yi dañ koo war a toppatoo régler ko benn yoon. Kon ñu ngi wane suñu soutien ak moom suñu ànd ak moom ci kàddu yooyu mu yëkkati. Di wax rek ne nag labbe André Latir Ndiaye dégg nañ ay kàddum gis nañ lettre bi yër nañ la ca nekk xam nañ ko waaye dafa mel ni moom tontu Sonko ak fam doon waxee yitteelu ko li ko yitteeloon mooy mu dal ci kaw diine l'islam. Diine l'islam nag mën naa défendre boppam incha allahu taala loolu tëwu ko waaye liñ ko bëgg a xamal rek mooy l'islam day ñoñam daf leen jàngal diine yonte yàlla Isa fonk Isa respecté ko fonk Mariam mi yaayam respecté ko jullit yi booy doon xool seen kër yi liñ fi am ci ay Mariam amul benn diine bu ko fi am liñ fi am ci ay Aïssa amul benn diine bu ko fi am te l'islam mayul sax benn jullit sax njulite wér loolu la ngaa nangu ne yonte yàlla Aïssa ab yonent la bu yàlla yónni woon injil ab téere la bu yàlla wàccee woon. Kon loolu am na lu bëri lu muy firndeel am na lu bëri lu muy wund sant sax jullit yi ne booy werante ak képp koo xam ne dafa bokk de ci njiite les gens de livre muy chrétien wala juif bu leen wax ak ñoom lu dul ci na mu gën a rafetee wala tu jaadilu ahlal kitab bi illa billati hiya ahsan. Loolu moo tax Sénégal sax nga gis ku fi doon wax ba joxoñ ku bokk ci diine yonte yàlla Isa jullit di ñooy jóg sax dal ci sa kaw. Loolu mooy habitude Sénégal yi jullit di ñooy jóg dal ci sa kaw duñ la may nga wax ci diine yonte yàlla Isa wala ci yonte yàlla Isa lu bon. Li ci mujj mooy barki démb ci jeux olympique yi fële ci France film yu bon yooyu nga xam ne dañ ko defoon te mu naqari képp koo xam ne da nga am diine rawatine jullit yi ak chrétien yi am na fii ci Sénégal ñu fi yëkkati seen kàddu di ñaawlu loola ndax dañuy taqal yonte yàlla Isa di ko tuumaa te loolu warul nekk. Bu ko defee nag kon leneen li ci des tam mooy jéem a gaaral yonte yàlla Mohamed jéem a gaaral alquran jéem a gaaral diine l'islam. Bu ko defee loolu liñ ci wax mooy yonte yàlla Mohamed salaa sallam de comme li ko alquran wax rek ma kunta bit am min arrusul fi yonente yi jaaroon rek nga jaar. Yonte yàlla Ibrahim ba muy jógee Babil ba muy jógee Irak di gàddaay kenn du wax ni dafa dawoon yàlla moo ne ko woon gàddaayal mu ne inni ha muhajirun ila rabbi sayahdin. Naka noonu yonte yàlla Moussa bi muy génn Égypte ànd ak banu Israël ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala la fa jógee woon. Kon ab yonent yàgg naa bàyyee ko fañ ko xamee woon jóg dem feneen. Yonte yàlla Mohamed ci cadre boobu la ko yàlla joxee ndigal mu jógee Màkk ñëw Madinatul Munawwara. Kon ku ko firee leneen te
nek ci diine nek sax kilifa ci diine jojja sa banexu bakkar mo ci bëgg dugg sa xol mo yaq motax ngay wax na ngay waxe te lolu waru lu yellu non ci ko xamne da fay askano ci diine waye di askano sax nek ci kilifa la ci diine jojja lolu ak togn la go xamne bu delo ci ay téréem xolaat dina xamne li mo xon ni wax deug yalla diineem sant ko ko mom mo am lu yaq ci xolam mu war dem réparer ji alors lolu ci xolam bi ci dess moy wax deug yalla fi ci Sénégal nit ñi and nañ di dundu nek ay mbokk nek ay dekkando yo xamne ñu ngi jappalante fuñu tollu vivre ensemble bi ñuy dundu ci biir Sénégal ci diiné yi fi nek ci ethnie yi fi nek nañu fexé ba buñu ko yaq ku ko bëgg yaq ku ne sax dañu wara téy ci sa loxo wat na la yow mi ya bëgg yaq suñu vivre ensemble ba taxna nañu fexé ba na état fexé ba Sénégalais yépp and fexé ba gannaaw tay buñu mayeti kenn mu yëkëti genn kaddu gu ñaaw ju ko jëme ci diiné ju mëna doon ah diiné ju mëna doon buñ ci jëmele genn kaddu gu ñaaw rawati na diiné jo xamné moy diiné majorité sénégalais li rek lañ bëggoon yëkëti ci ay kaddu ñu ngi leen di neuy di leen gërëm di leen sante ci dégglu bi top bi ki doon wax ak yeen moy seen mbokk Abdoulaye Lam ñu jité jamaatu Ibrahim Rahman fi ci Sénégal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.